mbokk yi yéen ñu baaxoo di topp seen site Missirah TV ñu leen di fàttali ne ba tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy seukk jumaay Missirah ak Mame Balla ji tey ñu ngi jàkkaar ak nga xamante ni mooy Serigne Abdou Mbacke xalifa Serigne Bassirou Mbacke ak Serigne Cheikh Jili Mbacke bokk ci njabootu Serigne Guédé Mbacke ak Serigne s.Abdou Mbacke mi nga xamante ni moom it mi ngi bokk ci njabootu Serigne Guédé Mbacke lii nag mooy firndeel ne initiative bi nga xamante ni waa association bokk ñëpp ak mboolem dëkk bi jël nañ ko ci jumaa ji ñor na ñëpp ñor na kilifa yi ñor ñëpp kon boog tey dañoo jàkkaaroo ak Serigne Abdou Mbacke di ko nuyu bu baax a baax di ko bàyyi mu nuyoo. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fi teew ñëpp ak ñi ñuy seetaan ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu woote tey te gone yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi dajaloo waxtaanoon ceeg ñenn ci kilifa yi ñu ànd ak ñoom ñoo amoon pas-pasu gën a taaral ëttub jumaa ji moo tax daje fi nii. waaw kon suñ bi ñu ngi santaat bu baax a baax présentation bi am na solo trop waaw suñ bi yow lan nga jàngatee li nga xamante ni waa association bi ak mboolem dëkk bi def nañ ko fii jumaa ji. waaw moom li mooy jëfi doomu aadama ànd ak xelam ànd ak pas-pas ndax taaral néegu yàlla moom kenn ku nekk xam na ne si waaye mën a defee dana ko fay ndax wax nañ maanaam ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne defal na yàlla bu ko ne laasu bi tax yàlla dana ko tabaxal kër génn ci boobu ca ndax jullit nag loolu rek mooy yitteem waaw saa bu xëyee nag tànk ci suuf xam faj aajo ak àllaaxira rek mooy yitteem moo tax nit ñi dem wax ci liggéeyam yàlla bu baax a baax wax yàlla liggéey bi ñu ko jàppee yàlla bu baax teew li ko nit ñi déggee nii yëpp rek dañ fas ko su ñu daje fi ba defe ko nii koy yokk ndax dañu nekkoon ci suuf jàppoon nañ ne dañ koy tasaare doon yomb ñi waaye nag mbooloo moom dañu song rek man ko maanaam loolu daal bu ñuy ittewoo yàlla nay doon jàmm waaye loolu moom dara taw ko kon nag loolu ñu ngi ci soññee fépp fay nekk dañu dégg nga yëg te am dara ci Missirah nga yëg ne mbooloo taxaw na Missirah moo xam ne am nañ pas-pas liggéeyal dëkk bi nga fexe moo mën a déggante ñoom ba jàppalante ñoom rek mu ànd taxaw liggéeyal dëkk bi ndax loolu moom ñu ngi waaw ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Serigne Abdou Mbacke nga xamante ni moo nekkoon nekk ci kàddu gi ñu bëgg jàkkaarloo ak Serigne Abdou Mbacke mu Serigne Guédé Mbacke.
ko njëriñ ak nga njëriñ yàlla na njëriñ tey ak